ay ca jox ma ki nga xam ne moom mooy Cheikh Tidiane Dièye ci ndox mi ak mbënd mi amoon ci dëkk bi ñu déglu ci kàddu te li si waat 66 milliards dépensés depuis 2012 dans la gestion des inondations. Aujourd'hui, d'ailleurs, il y a un rapport qui a été commandité par Monsieur le Premier ministre qui est sur sa table, qu'il est en train d'exploiter et qui sera rendu public, qui montrera effectivement l'inefficacité de la gestion des inondations ces dernières années. Ce que nous avons fait ces 15 derniers mois, c'est après avoir fait le diagnostic et le constat, nous sommes arrivés sans doute au pouvoir aussi avec une vision qui est celle du Président de la République, qui nous a imprimé l'axe et l'orientation à partir de laquelle nous avons travaillé avec nos équipes pour structurer une nouvelle démarche. La première, évidemment, comme je l'avais dit, c'est l'anticipation. On a trouvé une sorte d'éclatement, disons, de toutes les dynamiques de lutte contre les inondations. Il y a beaucoup de structures qui ne convergeaient pas forcément. Nous avons fait en sorte de mutualiser, d'enlever toutes les démarches en silo. Nous avons décloisonné l'espace pour que les interventions soient les plus coordonnées possibles, avec plus d'efficacité, mais orientées résultats. Partout où nous allons, nous faisons en sorte que les collectivités locales soient présentes, l'administration territoriale soit là, tous les techniciens présents, mais également les acteurs communautaires, pour poser et diagnostiquer les problèmes sur la table et pouvoir y apporter des solutions. Aujourd'hui, si vous voyez dans beaucoup de régions du pays, des interventions ont été faites. On a ressenti moins de difficultés qu'avant. C'est le cas un peu à Ziguinchor, c'est le cas aussi à Bignona où on a fait des canalisations. Pour le moment, c'est des solutions d'adaptation. Après l'hivernage, nous allons vers des canaux bien plus structurés et conformes aux normes techniques et standards. Nous en avons à Kaffrine. L'année dernière, il y a eu beaucoup d'inondations dans certaines zones, à Diamaguène notamment. Cette année, nous avons anticipé et les choses fonctionnent. Touba, j'ai pas forcément besoin de revenir. Nous l'avons constaté ensemble lors du Magal et au-delà. Évidemment, nous continuons de prier et nous allons rester saisis sur le terrain puisque l'hivernage est à presque le milieu. Et avec le changement climatique, ça ira sans doute jusqu'en fin octobre. Mais nous allons continuer à le faire. Toutes les régions, il y a eu des difficultés à Saint-Louis, mais elles sont en train d'être prises en charge. Et nous surveillons de très près tout ce qui va se passer dans les prochains jours à Matam, mais également dans la région de Tambacounda, notamment à Bakel, où le niveau du fleuve monte et on risque des débordements. Mais là aussi, nous sommes en train de regarder les solutions. jërëjëf Alaaji Modou Cheikh Tidiane Dièye mi ñu dénk lu jëm ci wàllum yooyu Assane ginnaaw bi mu jógee Touba ak ni mu ko defee woon wàcce ci ndox mi soli dàllam président nag ginnaaw bi moom it def na ko wàcc na fu bari inondation bi ñoom ci kàddoom yëg nañu ni kon dossier wu 700 milliards yi nguurug Macky Sall ni woon génne nañ ko pour inondation yi nee na daal dossier boobu pare na mi ngi ci taabalu Ousmane Sonko wala premier ministre mi ngi ci taabalam war nañ koo saytu ba xam fan la ñu dugal milliards yooyu nga xam ni daal nee nañu woon def nañ ko ci inondation yi ci dëkk bi. te ba léegi fañ waxoon ne fa lañ ko def ba léegi ma ngay taa waaw. waa am na solo Sohibou Cheikh Ahmed Tidiane Dièye ñoo ngi koy siyaare baax te di ko ñaanal sunu borom defal ko tawféex amiin te di ko massaw bu baax a baax. di ko xamal ne ko it gàcc ngaa laamaa moom waaw ndax fi nga toll nit ñi di la tàccu ak di la sant ka gërëm nit tolloon na fa kenn bëggu koo gis waaw ndax bi nga ñëwee yàggut waaye lépp lu ko war ma nga ca waaw néewuñu ko nag yaag yàlla lañ teg 50-50 lii loolu Cheikh Tidiane Dièye ak yàlla 50-50 lan mooy loolu maa opposition bi dañ ko bëgg ni ko yow yaag yàlla 50-50 yàlla day def léegi nga dindi léegi moom la opposition bi bëgg. ok dañu ko ne yàlla def léegi nga dindi léegi. yàlla def léegi day dindi léegi loolu lañ bëgg. d'accord waaw si Cheikh it xam na ni loolu mënut a nekk waaye moom li ko war rek lay def. xam nga hélas léeg-léeg da koy wax ni mbënd am na si àddina bi yëpp. mais doo gis ko jàmbat ndax xam nañ ni ñii li ñu war a def nañ. def nañ ko waaw. li des nag mooy suñu borom. ok te Cheikh boo xoolee son bu Touba wax naa la ko man mi doon wàcc si terrain da nga gis boo xamante ni day ñëw day fees dell ak ndox ngay wiiri. nga ñëwaat fekk oto bi. teg raakol di muuc oto yi rang bu fees dem beneen ñëw mu muuc foofu ba mu set oto yi man di jàll xam nga nag yàlla si taw ngay mang di tuur yi loolu lu am solo la loo xamante ni pas-pas la ak bëgg-bëgg ñun suñu dundin ñoŋ ndax Cheikh Tidiane li mu doon def da ko doon def pour Sénégal yi seenu dundin ñoŋ léegi nag képp ku ko si mënta sant gërëm ko ñaanal ko waroo koo dingat wala nga si yàq sa der wala nga si wane sag waye deg sag ñàkk fayda wala sag bañum réew mi ndax loolu rek lay nuru lim def nii keroog yàlla si taw mu jël si avion bi rek daal di wàcc dem si waa mbënd mi dugg si ñoom waxtaan ak ñoom looloo dem nañ ba mujj naan ko jërëjëf waaw mu woyof ci ñoom waaw mu woyof si ñoom toll ndax am na ñoo xamante ni am na loo xam bu ñëwee rek da nga xam ne lii yow la daal de waaye yaa kii yéen a ko bokk nangu na ko bokk ak yow loolu léegi moo koy seral daanaka fi mu ne nii ku fanaan sa ndox ma doo si am problème boo def jullit nga ndax boo def jullit nga da ngay nangu ni dogal bii ko suñu borom ma la ko teg waaye nag am nañu suñu borom teg ni ñooñu ñooy saafara loola ñooñaat ñëw nañ ànd ak yow dogal bi sa xel day dal mais bu ñu tëddoon sa xel du dal kon ñu ngi koy remercier te di ko ñaanal di wax ni président Bassirou Diomaye it wàcc na si ndox mi mais boobu moom man
bu fekkoon dañ may laaj dama naan ko bul wàcc. lu tax lu mu jur. lu mu jur maanaam. président Bassirou Diomaye lu mu jur bu mu wàccee dugg sa ndox ma. waaw mais dem massawu nit ñi naqar bokk ak ñoom président Bassirou Diomaye mënoon naa bàyyi Cheikh Tidiane Dièye dem massawu leen wala mu bind benn tweet wala mu gis ne lii kat. te nañ si mais loolu président yu bari yàgg nañ ko def Assane. non non président bu affaire yi débordé. Ablaye Wade def na ko. Macky Sall nag moom xuusul woon daa dem ba ca inondation def nii. bu Kër Massar ba Kër Massar. waaw Modou mën na laa génne ko daa dem ba ca ndox ma def nii ndox mi. waaw non xam nga Ablaye Wade xuus na. Diomaye xuus. non xuus gi sax daanaka jëru ko. waaw ndax tey jii am na loo xamante ni ñun Sénégal la réewum Sénégal la ñun la concerné. d'accord te ñu ngi koy lijjanti réew yëpp am mbënd. mais tey jii président Bassirou bu demee xuus rek doona tut lii mais international la adduna bi yëpp day dem ci ñoom. dañ ji fu mu dem ñu ne ko yow saa lay wut fii yow sa dëkk baa ngay tëmb. ok fu mu dem danañ ko xool ni kii dëkkam baa ngay tëmb moom su boppam président. mais loolu mooy li nga commencé c'est-à-dire inondation dëkk fépp la am. fépp la waaw waaye ñoom it réglé nañ ko réglé boo xamante ni saa bu yàlla sa séwétee ñaari fan wala du ko mat ndox mi yëpp a dem. ok yow nag réglé goo ndax da nga joog a jot si réew mi yaa ngi si ay jafe-jafe am na lu ñëw. toogal nga def tawit ni massa wu leen waaye yàlla def na si sutura déggoo si ku dee déggoo si benn jafe-jafe ndox mu taalata yàlla si dogal na dem na kooku jurul xuus. jurul dem vidéo yi ma gis fan yi ñu koy génnewaat lu bees la wala Antoine ma gis ko ci ndox mi muy xaw ma sol yooyam ànd ak nit. Antoine kan ma ko génne. gis naa ko TikTok bi Antoine kay génne wu ma ko Antoine kay. non gis naa ko laa wax. gaa yee koy génne. xanaa lu bees la. lu ma si xam man Antoine saa xoolatuma ko de. xoolatoo. wallaay xooluma ko bu ma faxasoon ba gis ko nii sax damay génn may bés biton bi si digg bi mu génn nga xam ne tuutuma nekk si TikTok bi. nga puus mu jàll. ma génne koñ bi puus TikTok dañ nga xam ne mu duggaatee keneen laaj. lu tax loolu. dara bàyyi ko noonu rek waaye. léegi 700 milliards yi ñëwoo ci de. non 700 milliards yi moom. mën naa nekk ndax liggéey moom bu ñu la ko joxee nga jox ko ñoo xamante ne yow laa dégg nga koy wax nga naan liggéey bul ko jox sa waaye jox ko waayam. waaw bu fekkee ne Pape Joxaane moo ko daan bu fekkee dañ ko jox seen waay yi noonu lay mën a demee. dañ ko joxoon seen waay. seen waay lañ ko jox moo tax mu demee noonu joxe hélas. waaw mais 700 milliards yaat seen i waay lañ ko jox. joxe hélas rek ko yoroon bënn ma daw na moom. anam kan la. daw na bu yàgg. kan la. mooy kii Mamour Diallo Omar Gueye. Mamour Diallo. waaw Mamour Diallo nga wax daw na waaw Mamour Diallo moo yoroon 700 yi moo doon wax naan fii moom. non 45 yi Touba yi la Mamour Omar Gueye moo yoroon kii. Mamour yu Touba yi la ñu waaw waxoon. Touba daal dem na fa ni jox nañ leen 45. waaw dem na. fu mu dem. daw Mamour nekk fi. yàgg na ba est-ce que wote wut sax. waa ñi daw xanaa dañoo gëm ni ñi benn mandat la ñuy am après ñoom dañuy dellu si waat. non de daw daa gën a noppale si ñoom rek. déet mais nit dana la mën a dawee am réew mi nga xam ne fi la juddoo ndeyam baayam ay rakkam. réew moo bëggul loo si xalaat réew moo bëggu ko réew moo bëggul kay daw rek. day na waar de dañ leen gëmloo dañ leen a gëmloo leen gars yi dañuy def benn mandat rek après da ngeen di ñëwaat yéen ñëpp incha allah. Ndiogu. waaw 700 milliards yi ak 45 yi ca Touba ak yeneen ndax jamono Abdoulaye ba léegi ay budget mi ngi génn démb sax def naa yónnee naa leen benn reportage boo xam ni ndaw si da koo dale ca depuis Abdoulaye Wade Macky Sall ak budget yi ñu ci doon génne. ak liñ ci mën a génn lépp daal fii la Sénégal toll ba tey. macha allah. waaw sooy bu tout d'abord déglu nañ Cheikh Tidiane Dièye bi mu ñëwee it xam na ni jafe-jafe am na. ba tax ba mu ñëwee demut ci njabootam mu dem fekk ña nga xam ni ñoo am jafe-jafe. ba mu demee it wax na leen la nga xamante ni moom la ko président wax bi muy yegsi wane ni président wax na ko situation bi comme ni mu koy suivre comme ñëpp bi muy ñëw it premier ministre woo ko defe naa premier ministre wax na waxtaan na ak imam bi it am mbégte parce que bu fekkente ni jafe-jafe dafa am ci gox ngay ab imam ñu jël la parce que yaakaar nañ ni boo waxee nit ñi war nañ koo mën a dégg nga wax ñu dégg la loolu dafa neex. imam bi biñ ko déggee it waxaatoon na sax nit ñi ne fu sama vidéo ba jaaroon jaaralewaat leen fa bii. pour wane ni lu mel nii de wax dëgg fa yàlla mosu fee am. ñu daa dee wax ñu dégguñu ñu wuy suñu lii mosu fee am loolu il faut saluer d'abord loolu. waaw parce que bañ ko déggee rek ñëw nañ wuyu si ko. nee na maire ba moo njëkk a ñëw. jóg Jamil Sané moo njëkk a ñëw. après ministre Cheikh Tidiane Dièye ñëw après yëkkati téléphone jox ko mu wax ak premier ministre
ñu waxoon ko ne ko danañ def lii ak lii ak lii defe naa ni laataan ñu fay kii ndox ma dem yóbbu nañ ko. donc lañ waxante woon ak ñoom def nañ ko. loolu nekk loo xam ni lu rafet la. te da lay bir ne la ba Cheikh Tidiane Dièye di ñëw am na ñoo xamante ni ña nga ca gox ba. nekk maanaam ndox mi yegg seegut ci ñoom ña nga taxaw ca seeni étage toog ñoom tooyu ñu defuñu dara. di seetaan et pourtant terewut nit ki moom ñëw na xam na ni lii moom lañ ko dénk. li am solo nag sony bu mooy boo xoolee patriotes yi. xool ñi nga xamante ni bi ñooy ñi l'autre côté da ngay xam ni patriotes yi ñoom xam nañ ñi fal xam nañ jafe-jafe yi ñu fi mën a fekk. démb dama gis ay patriotes yoo xamante ni ñi ngi génn ci taw bi di fottal ñi kanaal yi di wax ne ñun ak yéen yamuñu ñun dañoo fal ay nit waaye aussi tamit danañ fexe ba ndox mi di dem maanaam danañ ci jàpp nga xam ni kooku boo bëggee taxaw ne yow léegi da nga koy convaincre di ko jéem a wax naan ko di ko jéem a expliquer kooku comprendre na li xew parce que li xew mooy xaalis bi nga wax noonu ñu ne anamu waaw parce que xaalis boobu bi mu tawee ba pare waroo woon a laajte anamu da nga ko waroon a gis fi ñu ko def waaw da nga waroon a gis yëf yi boo ko gisoon doo laajte anamu 700 milliards mais maanaam bi mu tawee nga gis ndox mi te ndox mi li ma am biroom waxoon rek xaalis bee ko ëpp de parce que buñ ci sànni woon xaalis bi mu muucu ndox mi waaw 700 milliards yaa ngi dégg 700 milliards Allahu akbar yaa ngi dégg yu ne may 766 milliards ak 45 yaa ngi dégg Touba loolu nga xamante ni bi moom lañ wax nga xam ne moom lañ génne ñu ne moom lañ def ci mbënn mi léegi anamu léegi te ñi nga xamante ni bi ñoo ànd ak l'autre côté seen ñàkk yeewu mi ngi tàmbalee ci feeñal seeni ñooñ parce que li ñuy filmer ñoom ñi ngi feeñal ñu fi jóge waaw parce que ñii nattaguñu budget boo xamante bi dañu pour wax inondation lii lañ jël pour inondation yi ña fi nattoon budget ne def nañ ko ci inondation yi yow yaa ngi filmer fekk yow yaa ngi wane ne liñ waxoon du dëgg ne ñun ñii de liñ leen waxoon dara du ci dëgg yow loolu nga ñuy wan waaw ndax li parce que yaa ñuy wan inondation yi ñële ñoo ko fa waroon a jëlee waaw non seulement yemoo ci wane inondation yi au lieu que maanaam dof nga sax benn yoon ñu xam ne dof nga parce que yaa ngi wane inondation yi parce que waroo ko wane parce que da nga ko waroon a nëbb mais yemuñ ci yooyu ñu jëliñ sax inondation daawaati jéeg waaw ñoom bañ fi nekkee di ko indiwaat di ko ci yokk waaw di ko ci naan yokk ak yi ci la non mais c'est que vraiment da nga daan bee ñii est-ce que nit lañ wallaay di ci yokk yu daawaati jéeg yoo xam ne fekk fi woon waa ji fekk fi woon nguur gi fekk fi woon Cheikh Tidiane Dièye fekk fi woon kenn nga koy indi naan doon leen ci acca waaw parce que am na looy wane du neex Macky Sall fa mu ne am na yoo xam ne boo ko wanee Macky Sall nga maanaam même yii ñuy wane nii Macky Sall danaan bàyyi leen li ngeen di wane parce que lii ngeen di wane baaxul ci ñun parce que lii ngeen di wane mooy wane ni li ñu lekk léegi yéen a ngi koy feeñal waaw wala boog ñu ne 700 milliards def nañ ko ci bërëb sàngam taawatul non defuñu ko no këyit yi xam nga tey moo tax moom laa doon wax ma ne xam nga tey bu ñu waxee ne passation de service def nañ passation de service yaag Assane moo yoroon lu jëm ci wàllu mbënn daf lay jox ay këyit waaw këyit yi mu lay jox yow ci ngay sukkandiku nga xool Assane ne la Parcelles Assainies nañ ko fii def nañ ko lii fii def nañ ko lii loolu mi ngi ci këyit yi waaw léegi yow loolu xam nga yow boo fekk da nga naan lii kon du priorité léegi man sama priorité mooy fi ñu laalagut léegi yow ngay dem fi ñu laalagut fekk fañ la wax ci këyit yi ne defar nañ ko defaruñ ko dégg naa la yaa ngi dégg léegi nag bu tawee nag yow ci nga naan mais lii anam moo tax gouvernement bi daal ne nañu jëla moo tax di premier ministre ne nañu càmbar alal jooju fu mu dugg parce que li ne ci këyit yi ak li ne ci terrain bi yàlla ak yàlli la parce que terrain bi wax nañ ñu ci këyit yi ne defar nañ fii defar nañ fii defar nañ fii juste parce que boo lekkee xaalis bi doo ko lekk parce que dañ naan xaalis bi génn na ñu ne la fu mu dugg mi ngi mel ni bi ñu fiy woo gars yi rek xaalisu kii bi foo dugal xaalis bi nga yor say këyit waaw yaa ngi dégg fu mu dugg ñu vérifier ndax dëgg la léegi yow ñii tamit 766 milliards yi def nañ rapport ñoom wax nañ ni nii lañ ko defee
jënd nañ ci tuyau def nañ ki branché nañ ko fi Cambérène bu jëm jaar noonu di verser ci géej gi def nañ ni bëtt nañ fii mu def ni loolu yëpp mi ngi ci kayit. yi ñu fekkoon xel comme ci la bokk. kayit yi lépp mi ngi ci. tuyau yooyu nga doon wax noonu yéen ma ne mooy tuyau azoté yooyu. mi ngi ci kayit yi bind nañ ko ci. rapport yi kay ma nga ci mais tuyau azoté la. mais tuyau boo amee 5 millions am ko. waaw mais dañuy wax ñoom xam nga mosuñu régler problème. waaw mosuñu régler problème. yaa ngi dégg dañu mës di tuxal problème. wax nga dëgg de. mais duñu ko régler. léegi nag danañ càmbar alal jooju ñañ ko joxoon fa mu jaar moo tax fan yi tamit il faut fatt frontière yi parce que sinon am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi dawaguñ. ah non waaye nawet beneen di feeñal. alaaji comme Doro moo daw. ku ne mën ngaa daw. waaw mais il faut Doro Gueye fii la xëy ñu def ko sous contrôle judiciaire mu ni pëccet daw Doro. moom fu mu jaar. Doro ma loola jaaxal sous contrôle judiciaire nga daw. ah man mbiru Doro jaaxal na moo tax dégg naa ñi ngi si yëgut a ëpp de. déedéet. li daw. ñi daw si ay responsable. dégg naa de juróom benn fukki ëpp na. déet man kay affaire yi contrôle bi man daal mbiri jaaxal na ma. ñu ngi daw de. man sax ku nekkul sous contrôle judiciaire man nañ kii mais koo xam dañuy yow mii de sous contrôle judiciaire dangaa war di ñëw ñuy signé ñu xam ne yaa ngi fi nga ni pëccët ñu ni fi mu jaar sax dañuy peinture de peinture de ku ñuul peinture ba xees pecc ñaan sama tubaab bi laa àndal di jéggi nii ndeysaan DG Doro Gueye non man Assane lu mu may envoyé ay nag mel ni dañ ne ko kii dafay kii la sëll yi mu rey si màggal gi daay wax nii ba léegi maa ngi ci waaw bii bu mag la lii di ay sëll nga naan màggal ay son ay sëll la. li sëll yii yëpp fer est-ce que feraguñ. waaw lii ay sëll la moom. ay sëll lañ ay gool sax gool. màggal gi yëpp kii àggul ci sëll sax gool la Madiana corniche sëñ Cheikh ba Madiana yii ñoo fa nekkoon. gool waaw nit ñi di jënd naan ren nag laa rey te ay sëll rek moo tax ministre de l'intérieur bi daa bëgg mu jël si ay matukaay. ministre de l'intérieur. kon bi yor wàllum sàmm gi l'intérieur est-ce que mën na ci dara. non bi yor wàllum càmm gi am na droit wax ko mën na koo génne décret ni maytuñ kenn rey aw sëll nañ bàyyi sëll yi ñuy rey naan ay day gaaw a ñor nañ jënd nag yu mag yi ko amul nagu mag nga jëndum xar lii moom nañ si jóg son yi. ah d'accord. xanaa gisoo am na restaurant am na dibiteri yu tudd pour le Mbote. le Mbote. waaw daa tudd na waa ñi mu ñoo rey mbete. mbete la yére. mbete yi nag il faut que ministre de l'intérieur jóg ci ministre ma buuba il faut ñu jóg ci loolu. d'accord ñu bàyyi mbete yi ñuy rey. macha allah ak sëll yi.